bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi on wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoo moom di nuyu jullit ñëpp fu ñu mën a nekk nuyu bu islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ndokkeel ñëpp ci weer wu màgg yu ñu nekk muy weeru gàmmu di ñu am mbégte fas yéene ñëwaat ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon te mooy di jéem a leeral sunu kemtulaay kàttan lenn ci ay bayit yoo xam ne ni alxaaji Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Baay Niass moo ko def te lépp jëm ci tatagal ak sargal ak ndokkeel ci weeru gàmm gi nga xam ne weer wu fonkoon la woon daan ko dundal ñoo ngi nuyu mboolem ko aju ci moom rek tàmbalee ko ci xalifa ba alhaaji Mahi Niass sëriñ Mahi Niass ak mboolem ñu aju ci Baay ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fàttewuñ sunu xarit alhaaji As Aydara ak magam Mouhamad Michri sunu bay tey nag mooy ahlan bi yawmin summiya muhammadan xayrasmi ramsan li maana al ismi min jaddihi li yan jali muy baytu am solo ahlan bi yawmin summiya muhammadan xayri ismi ramsan li maana al ismi min jaddihi li yan jali bayit la woo xam ne ni baytu fees dell la kon mi ngi ndokkeel ahlan bi yawmin summiya taxiya tarxib la bi ci bis bi nga xamee ne ci la lënkaloog turu mag wi xam ngeen ne muy turu Muhammad kon maa ngi ndokkeel di tatagal di sargal bis bi te mooy bisu gàmm gi nga xam ne ci la yonent bi yor tur wi di Muhammadan xayr ismi Muhammad bi nga xam ne mooy afdalul asma mooy tur yi gën ci tur yi ndax li ci nekk ci alhamdu daim wal kamal cant gu dappetewu ak mat gu dappetewu mu ne ramsan li maanal ismi turu Muhammad nag du ay araf rek waaye moom rams la ci maanin yu màgg nga xam ne dana junj ak mat junj tagg yu bari ci cant waaye boole aljamhu bayna sifaatil hamdi boole ay melaw tagg kon ramsan li maanal ismi mu ngi noonu nga xam ne tur woowu day symbolisé day firi maxnaa yu mat ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tur wi li mu làmboo ci risaala leer ci jikko ci yërmaane ci mat gi nga xamee ne dafa feeñ ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon baatu Muhammad maxnaa ba dëgg-dëgg mooy la muy tegtale ci melo yi Muhammad lambo kon fii Baay Ñas mi ngi lënkale diggante baat bi ak maana baat bi bu ko defee nag loolu moo ñu yóbbu ñu àgg ci muy pont bu ñu mën a àgg ci dëgg-dëgg xam réalité tur wi moo tax boroom xam-xam yi nee nañ bokk na ci tur yi gën Muhammad Ahmad ak tur yooyu mu am nag ay xaqaa'iq ay réalité ak ay maana yu wuute waaye yooyu yëpp dafay junj ci ila maqaabihi saami kon al ismu mooy baat yi tegtale dara nga ne Muhammad waaye al musamma nag mooy jëmmi tur wi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon fii al ismu huwa aynul musamma min jihati dilala kon tur wi mooy jëmmi borom tur wi ndax boo ne Muhammad yaa ngi jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na sax ñuy wax ne al ismu xayrul musamma waaye bu dee fii moom al ismu aynul musamma la tur yonent bi nag mooy ki bari melo yi ñu sant ki bari jagle yi ñu sant siixa mubaalax la Muhammad mooy saxsu nabi
sallallahu alayhi wa sallam tur bi mooy muhammad al musamma mooy muhammad mooy yonent bi maxnaa bi mooy lan nag mooy kasratul xisaalil mahmuda wa sifaatil usma bari ay melo yu ñu sant yu ñu gërëm ak jikko yu màgg kon mu ngi noonu muhammad rafsul lafsiye la li tilka al xaqiqati nuraani yi te mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama morom mela yu mat ya dëggu kóoluteef yërmande jàmbaar ci dëgg ci xaqiqa muy nga xam ne muhammad mooy symbolisé yërmande yàlla ci mbindeef yi leer goo xam ne ci la yàlla gindee mbindeef yi bari melo yuñ sant yu ñu gërëm ci moom ak ay melo yu kawe nga xam ne mooy an nuurul awal mooy assirul asali nga xam ne mooy aslul usul kon turu Muhammad bii lii la ci alxaaji Ibrahima Ñas wax te xam ngeen ne turu Muhammad turu wu bari maxnaa la Muhammad du ay araf rek de du ay araf rek waaye mooy ki nga xamee ne ak cantam dafa bari dañ koy sant rek ndax jikko yi nekk ci moom te it mbooleem xeetu cant yëpp dafa dajaloo ci moom yàlla sant ko nit ñi sant ko ñi di ko sant ci kaw di ko sant ci suuf Muhammad kon Muhammad mi ngi noonu ismu maf'ul la mooy ki nga xamee ne kasura hamdu naasi lahu ala sifaatihi wa af'aalihi tagg gi ko nit ñi tagg ci meloom yi ak ci ay jëfam yi moo bari mooy ki ñuy sant di ko santaat bay jot xaayatul hamdi kooku mooy Muhammad ñu tuddee ko Muhammad ndax waa asamaan dañ ko sant waa suuf sant ko mooy ka ñu gërëm fa yàlla bi nubuwati wa risaala yàllaa ko gërëm jox ko nubuwa jox ko risaala mooy ku ñu gërëm ca malaaka yi di ko topp di julli ci moom waaye mooy ku ñu gërëm fa way gëm yi ci moom ni ne bil imaani ci gëm yàlla ba ci ay xaritam ba ci ay noonam dañ daan seede ak dëggoom ak amaanatom yàlla lënkale turam ak turam deeful tudd yàlla lu dul ñu tudd muhammad sallallahu alayhi wa sallama tur woowu mooy junj al xaqiqatul muhammadiya te mooy leer gi nga xam ne ci la yàlla bindee awalim yi yàlla sant ko lu njëkk muy bind mbindee fi mu def jëmmam ji muy sabab ci sant gépp muhammad mooy ki yàlla sant cëg njëkk mi def yëpp sox ci topp sant ko kon bokk na ci turam muhammad ak ahmad hamid mahmoud yooyu yëpp ca sant la bokk muhammad kon boole na ñu di ko sant ca asamaan di ko sant ci suuf kon nag tur wii la alxaaji Ibrahima Ñas ñu gën koo xam ci baay di wax ne ramsan li maana al ismi tur wi dafa wuyu boroom rek mooy loolu tur wi dafa wuyu boroom kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne mooy kasirul xisaalil mahmud mooy moom muhammad melo yuñ gërëm yëpp melo yuñ sant yëpp dafa nekk ci moom te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu teg ci min jaddihi li yen jali maamam abdul mutallib moo tànn tur wi bisam nga ne àddina tuddee ko ko arab yi mënuñu woon tur wi lu dul xaa ñett wala ci mel noonu ñoo ko mosoon tuddee loolu nag ilham la bu jógee ci sun borom jaar ci maamam abdul mutallib moo tax bañ ko laajee ne ko li ma samaytahu muhammada waaw lu tax nga tuddee ko tur wi te tur wi mënuñu ko mu ne aradtu an yuhmada fi samai wal ard damaa daal bëgg ñu di ko sant ci asamaan di ko sant ci kaw suuf kooku kon min jaddihi li yen jëri mi ngi noonu maamam abdul muttalib moo ko tuddee lool kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mi ngi bokk ci yonent yàlla Ibrahim bimtidaadihi nasabi ak nekk ñaanuk yonent yàlla Ibrahima daawatu Ibrahim waaye maamam Abdul Mutalib nag moo ko tuddee turu màgg wii li yazhara lil wujudi nuuran jadida li yan jëli kon mi ngi noonu kon ci maamam Abdul Mutalib moo ko tuddee tur wi loolu ko dem ci téere siri yi fekk ko fa kon ahlan bi yawmin summiya muhammadan xayra ismi ramsan li mahnal ismi min jaddihi li yan jali mboolem jikko yu mat yu tedd mboolem xeetu cant yépp dafa nekk ci turu muhammad te turu wuyu na boroomam li turu wi di wuñ loola moo nekk ci jëmmi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mat ci jikko yu tedd ci jikko yu rafet ci jikko yu kawe kon sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu tur wi dafa wuyu boroom dëgg wuyu te muhammad dafay junj xaqiqatul muhammadiya kon li ñu mën a jàngatee ci bayt wii mooy al ihtisaasu bi milaadi nabii sallallahu alayhi wa sallam segarawu ak mbég ci ganek àddina yonent bi rawatina bis bi mu gane àddina te mooy bis boobu bisu mbégte la bisu yërmaande la du bisu ordinaire ndax bis boobu ci la leer feeñ ba ci asamaan sépp mu indi tamit ne al ism muwaafiqun lil maxna turu Muhammad daal dafa dëpp maxna ba kon Muhammad turu yonent bi la waaye dafa yonent bi dafa boole mboolem mat gépp boole cant gu bari ñu koy sant ci asamaan di ko sant ci kaw suuf waaye ñu mën cee jàngee al qiimatu tarbawiya lil asmaa kon tur yu am solo la kon tur yi dafay symboliser ay maana kon nañuy tànn ay tur yu baax waaye nga gis Seydina Muhammad ni mu nekkee royukaay ci sant dundam gépp sant la xolam ak làmmiñam yëpp sant yàlla la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki dàq sant mooy ki gën a mën a sant mooy ki gën ci ñi ñuy sant kon bayit wi bayit wu am solo la ñu gis ci bég ci ganek àddina ak yonent bi rawatina bis bi mu gane àddina te tur wii maamam Abdul Mutalib jox ko kon tur lu am solo la surtout tur wu rafet moo tax yonent bi nit daana tudd weneen tur xar wala nangam mu tuddee la tur wu rafet kon al inaayatul ilaahiya day ànd ak ñu baax ñi ni yàlla tànnee Abdul Mutalib muy maamu yonent bi ngir mu tuddee ko tur wi kon turu Muhammad du baat kese nii waaye sirru alxaqiqatul muhammad dafa da caane te bis bi yonent bi ganee àddina nag ci la lolo feeñ fi alamil wujud kon Baye Niass mi ngi bég ci bisu ganek àddina ci bis bii nga xam ne mooy bisu gàmm kon dañoo digal jullit bi mu nekk Muhammad ci ay jikkoom nekk mahalan lil hamdi hindallahi wa naas kon nag tur wi tur wu am solo la tur wuyu na boroomam kon bayit bi bayitu tagga la bayitu ndokkeel la bayitu kañ la bayitu segarewu la ci gan ak àddina ak yonent bi ak wane nag tur wi ni mu dëppoog borom tur wi te mooy tur wuyu na borom ndax yonent bi mat gépp ak cant gépp ci moom la dajaloo bayit wi nag boo ko jàngatee ci wàllu mustahsanatul lafsiya wal mahnawiya da ngay fekk muy bayit wu fees dell ci wet yooyu gis nga jinaas am na ci al ism ak al ismu nga gis ni mu ko baamoo loolu dafay jox son bu neex xusnu taqsim am na ci muhammadan xayri ismi ak ramsan li mahnal ismi
ñaari ibaara la yoo xam ne ñoo tolloo sawtan wa mahnan kon attibaaxu dem at dimni yi am na ci diggante al ismu ak mahna al muqaabalati am na ba tey ci wàllu ilmul bayaan majaas am na ci ramsan li maanal ismi majaas la ndax tur wi dafay tegtale ci alxaqiqa li yen jali kinaayatun an suhuri baxdal xafaay la istixaara am na ci kinaaya am na ci kon bayit la wu fees dell ci wàll yëpp nga gis ni ñu ci defee al iltifaat min al xadisi an yow mi jëm nag ilal xadisi xanil ismi ahlan bi yow mi ba àgg ci muhammadan xayr ismi kon iltifaat la def foofu xabar mu bëgg ci ilmul maxaani xabar mu namm ci ak màggal muhammadan xayr ismi mu def ci taxsiis bi sikri xayr ismi amul tur wu ñu koy gam-gam leen ijaas def na ko ci baat yu gàtt mu indi ci maxnaa yu xóot kon bayit wi ci wàllu jamaanu luqatul xarab bayit wu rafet la mu lënkale almaxsuus ak almaquul yowmul maxsuus plus ismul lafsi plus almaana ruhi kon bayit wi bayit la wu fees dell wu rafet la wu ëmb maana yu bare bare ci wàll yëpp macha allah kon mën nañoo yem fii ñoo ngi dongant di jéggalu in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu